yeete leen waaju baax la mu woote dana bàyyi xel ci ndogu li yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote dana bàyyi xel ci ndogu li waaju baax dina neex ay rey kese dina neex ay ndogu kese dina neex ay xaakataay dina neex ay ndogu kese dina neex ana borom bi la aka taxel seetaan nga télé déedéet déglu nga rajo déedéet kooru waaju baax bi jar na seetaan gis nga nice biig ndoguwuma réeruma xëdd na ngam càll bi la ma fekk waxoo dara loolu waral loolu yëpp sa xarit waaju baax waaw dimb këram laa toog ni may waxtaanee foofa mbéy gay fee woo ko téléphone ni ko damaa soxla ay géwal ñoo xam ne tubaarkàlla mën nañ maa aw ñoom tourné ca France kase ba 1,500,000 Ndiaye mu boole ma ak moom ni ma fekk ko rond-point Liberté 6 Ndiaye ma wër a wër ah waay daa yow wayoo de te doo mos a way nag yow baax war nga koo gëm baax bu ko waa Super Étoile soxla woon lu la soxla woon moom doo ci jot moom mooy dem moom moo la gën a soxla fop Ndiaye doonal nit Ndiaye baax mi du la wax dëgg te bàyyi sa yi nga nekkee mbir mi jaaxal na ma ah bàyyi sa yi nga nekkee de yaa ngi jërë de aleykum salaam la fraise yow mooy la fraise yow tamit. ah damaa xam ne boo seddee neex boo tàggee neex kenn du yow la fraise macha allah kenn du yow tey dama am ay gan. toogaay amul wàccal ma vermicelle la fraîche bi. vermicelle la so fraîche ak mangue fraîche. ak coco fraîche. ak coco fraîche bul fàtte mayonnaise bi nag. xalaat ma ko xaar ma ñëw yow bu soobee yàlla lépp loo bëgg danga koy ndax yow yaay la fraîche yow la fraîche yaa leen fi teewoon li nga tax may lay la fraîche du vermicelle boo nga vermicelle waaw vermicelle. ma ngi ko ci cafaras si mangue waaw kay bàyyi si mangue baa ngi nii si mangue ak lan koko nga wax wala ak coco fraîche waaw. koko baa ngi nii ak lan nga waxati woon mayonnaise fraîche bu mag ak bu ndaw. la fraîche waay bu mag ak bu ndaw tey la fraise nar ngaa mayonnaise tey ah wow waaw loo waxati jërëjëf Pa Nice. dama wutal livreur bagage yi. xam nga léegi nu ñuy defa léegi fii rek ngay def sa numéro bu ko defee mën na koy livrer domicile nga bañ a sonnati di ñëw ah loolu man maa la koy livrer domicile loolu neex na waaw waaw moo la fraise yow moom am nga borom kër am fi Dubaay kenn du ko jëndee kër ñu male yow waaw xoolal yow capp ma kon ma yónnee la. jeex na baax na dinaa leen li bu soobee ok waa jërëjëf Pa Nice. jeex na jërëjëf la fraise yéen a neex rek. dëgg lawtan joggi lawtan te dem tey mu may nees de tubarkalla fi nii nag vermicelle la fraise wii ay lii boo ko boole ganaar Ndiaye nice lii boo def la ba boole ko ganaar boo ko boole woon ak ndawalum xam mbaa ndawalum nag wala bu patax ngay xam kenn moom bëgg nga lu baax de Ndiaye. tey moom di nga kontaan. kaay uy sa xarit. kooku muuti. monsieur le maire. monsieur le maire. yow kaay uy monsieur le maire. nekk na ñëw fii woo ko fii nekk na ñëw fii. wan Ndiaye fan lay ñëw fii yow tamit kilifa bu toll ni monsieur le maire nga koy entrer ci biir néeg ñëwal nga naan. ah maa ngi ñëw. ñëwal dégg kii nit la. donc lan la. doom du góor. ah bon góor ah mais félicitations encore. góor de la am gëmee ma ko sax. góor la am de waaye. fa dëgg yàlla xale bi yow laa ko tuddee. ah bon. waaw petit maire. ah mon félicitations mais kontaan naa. kontaan naa ah bon. ñoo ko bokk mais ça c'est une très bonne nouvelle. def naa lépp waaw laaxu notari def naa mbaxal def naa bisaab def naa jinjeer jënd naa matlen waaw sa agence bi ñëw nañ lekk waaye kenn ndawtalul waaye dama ne garaawul ndawtali moom am solo loolu amul problème waaw amul problème. donc comme je viens juste d'arriver donc tey dama mënul bañ a dem mairie ba rek. d'accord mais li may def duma la ko wax li ma leer mooy dinaa la bett incha allah. def loolu mukk woo ma. ah bon woo ma bu ma betti woo ma. da bàyyi ma ñëw bett la rek. boo ma bettee dëkk bi takk. ma avertir la avertir ma loolu nga bëgg. waaw woo ma da bàyyi ma bett la rek. déedéet bu boo ma bettee musiba. xaay. mais naka yaram bi. waa ça va. ah ba am na feex bu baax rek. feex bu baax macha allah alhamdulilah. ñu mu ngi noonu sax. ah ok d'accord. waaw sama waay. ñu ngi siyaar. maa lay ziar. siyaar bu baax. ça va bien. alhamdulilah. alhamdulilah. macha allah. alhamdulilah.
ça va bien. ay ça va. mbaa fekk ko muy nelaw. bu doon nelaw sax day yeewu. nelawul woon de. waaw moom kenn waru ko déranger. waaw mi ngi noonu moom de maa ñëwoon rek pour seet si famille bi heureusement bi ma fekkaate sama ñaari tata yi di la seet si wàlle aussi di la wax ni ndax sa yaram ba yëgoo ci lu metti. tane naa bu baax monsieur le maire. macha allah kontaan naa trop si ñëw bi. alhamdulilah alhamdulilah sama waa ji moom ku baax la wax dëgg yàlla. waa ju baax moom ku baax la sama waay la. monsieur le maire. dogguma la sax yàlla bu la yàlla dog tur wuyu na boroom ndax tur woowu nu ko tudde baax googoo nekk ci moom. du fen du sàcc du jëw du rambaaj te lu mu la wax dëgg la nag looloo ma neex ci moom Alboury Birame Penda Ndiémé Ndiaye Diatta yow kenn du yow maa la ma ngay dégg ci mim réew waaye doo dégg maa la gën. dëgg la wax dëgg yàlla loolu sax mu wax ma dog la nga baal ma seedal leen ko yéen ñii toog fii nit ku bu baax nit ku baax la. waaw moom de wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na baax moom wax dëgg yàlla man amu fayam ndax dépassé nañ cadre militant ak monsieur le maire wax dëgg yàlla man ak moom ay frère lañ mën naa ni wax dëgg yàlla ndax baax am na ay mbokk quoi qu'on puisse dire waaw baax am na ay mbokk am na ay xarit te tur dafa rëy rawatina taaw bu góor nga am ko mu nekk sa taaw nga jël tur bi jox ma ko wax dëgg yàlla loolu dafa nekk lu ma impressionné nekk lu ma neex ci moom te xaaruma ko woon aussi ci moom waaw loolu nag moo waral wax dëgg yàlla samay tànk tey ndax ngénte li maa ko waroon def puisque dafa ma fekk en voyage ma ni lu ma ñëwee lu mu xat-xat dinaa fi agsi pour jox ko enveloppe bi yaakaar naa 300 000 moo ci nekk baax ma jox la ko rek pour que nga ndàmpaayoo ko après nga xool noo def ak soxna si bariwul waaye nga téye ko rek bu ko defee nga def ci quelque loo ci mën a def incha allahu taala dinaa wax ñu yor volet social bi ñu mën koo dimbali ci wàllu ravitaillement et autres ci turu municipalité bi maa ngi lay jaajëfal bu baax di ko seddal sa famille bi toog fii yëpp vraiment di ko jaajëfal bu baax nag kontaan naa trop sama waa ji vraiment. jërëjëf monsieur le maire. li la war rek nga def ak li nga dégg waaye de man de jommi naa fii de doom juddu fi avortement moo fi am xanaa kon moom avortement la tudde comment waaw looloo am te ba àdduna sosoo ba léegi turu avortement amul fenn sama doom ji moo nekk ci hôpital ba mu ëmb ba yàqu te lépp li ko waral moom mii xam na ko ci la bokk. non waaw ma yore sama doom nag bàyyi ma baal bu may wax nga may xëcc di ma perturber ma yore sama doom ordonnance lalu hôpital lépp ma boole sama rat ak samay dogóor ànd ak samay mbokk faj sama doom andi ko ci kër gi du daraam lu ma ci fekk wala mbokkam fekk ma ci yow booy commerce nga wuti foo commercer. maman baal ma. ah. baax abal ma enveloppe bi. abal ma enveloppe bi. jox ko maman nga baal ma. Anta téyel enveloppe bi. yow jëlal lii bu ma xul lii ma jàmm. boo jógee mën nga ci def say quelques achats nga def ci say quelques besoins. merci. incha allah dinañu gisewaat ndax dinaa fi ñëwaat uniquement pour toi maman maa ngi jaajëfal ñëpp. merci beaucoup jërëjëf. baax yow après nga jaar bureau incha allah ñu gisante. bàyyi naa politique. jugal defal nii gisa goo dara waxagoo dara am naa bu yàggee moom danga ñu seeni baa nga naan sunu dara sacrifice noonu sama anam xonq man la dugal aca wërsëgu jaam yàlla. dugal nii fii foo jëm dugal ci waa daxaa jàmm yaa ma bett yow doo nit sax bu yeboon na nga jéem a jóg dem ndogu ji demal ndog yi li yàlla gën a bañ ci àdduna moom nga def ci weeru koor bii ay fen ay nar di tàngal meew wax xam nga ne yow bu may taxaw ci kanam monsieur le maire naan néeg nga mel yow mi nga xam ne làmbi tàngal meew yaa ko suukar yow da nga tu doo wax dëgg nga ne wàjj ni sa kanam gi mel ne xalam ko doxaaj di dina ko doxale yeete leen waaju baax la mu woote def na bàyyi xel ci ndogu li Boisson frais.